Ibrahim radiyallahu anhu ñu ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xamante ne teew nañ fi ci njiital suñu sëriñ Baye Ousmane Dieng ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci jotaay bu rafet bi ñu ngi nuyu itam suñu mbokk ci yàlla di ay njabootu Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu te kenn ci ñoom ñu pare nekk woon bis bi di Cheikh Abdul Karim Mbakke di ñaan yàlla yokk ay fanam may ku wér ba lépp lu mébét ci njaboot gi yàlla won ko lu raw njortam suñu mbokki taalibe sonn na ci lool mooy Yamar Ñang moom moo sabab li yépp moo wax ne nañ ko tuddee Cheikh Abdul Karim Mbakke ma ne ko lu tax mu ne ndax suufi la boo xam ne mu ngi yar ay ndaw yoo xam ne su fekkee ne jamono ju jafe la nit ñi gis nañ même jullit ñi ci seen bopp ni ñuy xeexee waaye gis nañ moom ni muy yaree ay ndaw yoo xamante ne taluñ sax xeex seen dund yépp dañ koo tas ci yàlla ñooñu duñ ay takkatu bomb mu ne ñooñu war nañoo feeñal seeni jëf seeni liggéey te moom seede la ci ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci gis-gis bu rafet boobu te loolu rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon waaye suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom itam loolu la bëggoon Baay dafa wax ne hal yajma'u al-ayaamu qawma muhammadin ala hadiyihi kay nastariha min al-ghumzi kañ la yàlla di dajale benn bis ci maanaam ummaam bi dajale leen ci njubam gi mu ne ndax ñu mën a noppalu ci jamante bi kon ñun ñëpp ñu xam ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci yàlla lañ jógee ci yàlla la ñuy dellu buntab yàlla nag yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam kenn du nekk buntab yàlla wala nga am benn cër ci yàlla te nekk ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du dugg aljana te nekk ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du julli ñu nangu ko te mënoo nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu Baay moom da doon wax ne guddeem ak bëccëgam yépp mu ngi takkoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu itam Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu wax na loolu moom yemut ci loolu sax wax na ne jël na kaaba gi ak aminul wahyi di Jibril ak téere bi yépp dugal ci kaaba gi indi Tuuba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu amul kenn ku ko mën a teggi dëgg la ci wilaayatu waaye dafa am bët yuy gis yooyu kaaba ñu ngi sant yàlla te boo demoon ca Touba dafa fekk mukk kaabatul xaraam ba ca Makka ndax xam nga fa ndax Cheikh Ahmed Bamba wax na ne indi na ko Touba te dëgg la Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom itam waxaat na loolu rek fa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fatfadan ila makkata illa li shammi shadaa'i walim laa wa aynil yawmu aynu muhammadin sara sirruhu fi haykali wurwaa'i ñu ngi sant yàlla bu baax sëriñ bi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax kontaan nañ bu baax ci teewaay bi sëriñ bi doon wax léegi kàddu yu rafet na kàddu yu ànd nag teggin xam nañ fa mu jógee itam foofu la teggin ëppee kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax lii ma wax ci itam sob rek moo ma ko waxloo waaye sama kilifa moom mooy tontu léegi incha allahu taala mu yeewi leen waaye dañ amoon jaayisa boo xam ne cadeau boo xam ne dañ ko bëggoon a jox sëriñ bi su ngeen demee ngeen joxal ñu ko di téere boo xam ne mën nañ wax ne ci alamul islaam yi mooy téere tafsir bu mujj a génn di téere Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass te diggante maam Alaaji Abdoulaye Niass ak Cheikh Ahmed Bamba li leen boole woon seen wëllëre mooy téere tafsiru Jalaalayni Baay ñëw feddali kóllëre googu diggante moom ak Cheikh Mouhamad Fadil mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Abdul Karim Mbàkke miñ tuddee jotaay bi
moo tax ñun ñu jël ñun itam fi riyaadu tafsir bu Cheikh Ibrahim boobu ñu ne bu ngeen demee ngeen joxal ñu ko sëriñ bi ñu tabarruk ci moom mu ñaanal ñu yàlla. ay ndaw lañ yoo xam ne ci yàlla lañ jëm bëgguñoo fakastalu benn yoon te gëm nañ ne borom ñaan la ndax sëtu Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu te Cheikh Ahmed Bamba ñaan na ne njabootam nañ bokk ñiy beesal diine islam kon am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax a baax rawatina bi nga xamee ne yónnee nañu soxna Maymuna mooy firi texe ñu ngi sant yàlla bi nga xamante ne yónnee nañu dëgg-dëgg texe waa ñu mu boole ko itam ak rakkam di xaadim mi nga xam ne Cheikh Ahmed Bamba wax ne ci xasidaam bi allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina barra anillahu la daa kunakiri min kulli jalibin ila manakiri ñu ngi leen di ndokkeel bu baax su ko defee dinañ jox Baye Ousmane Dieng mu joxal ñu sëriñ bi téere bismillah nangul na mboolem awliyaa yi seen maqaama yi wàccee na ñépp te mooy buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy jihaadu nafs mboolem adduna bi ñu ngi ci jafe-jafe waaye ñi nekk ci ahlu suufi rek ñoo nekk ci jàmm mu ne lii nag yal na ko yàlla saxal mu ne mbaax nag ci réew mi Sëriñ Tuuba tasaare na ko fii fu yaatoo yaatu mbaa nga ne fépp rek ndax moo jël jalaalay ni ak 300 ngurdi yónnee ko ma alaaji Abdoulaye ma alaaji Abdoulaye dafa sant doomam xalifa di taawam ne ko taggal ma Sëriñ Tuuba mu ne ana lu waraloon loolu mu ne booba nit ñi mënuñoo wax te waxuñ ci alxuraan te jamono boobu Sëriñ Tuuba moo nekkoon xutbuy jamono ji te bëggut ñu werante te xam nañ ne Saalum barab la boo xam ne mu ne ba Kajoor ak Jolof ak Bawol ba mu tojee sëriñ sëpp dañoo daw làqu ci Saalum mu ne Saalum turu arab la salaam salaam mooy jàmm jàmm mu ne looloo indi ñuy wax Saalum Saalum moo tax Saalum xamuñ xeex xamuñ xuloo jàjju ba mooy seen tagg jàng julli bàyyi ba jàng julli bay jàng julli bay loolu mooy seen ab tagg mu ne Sëriñ Tuubaa bañ ñu werante mu jël jalaane di yónnee ko booba it koom-koom jafe na te moom ci Daaru Salaam fekk na nit ñi miski la ñuy def ci seen lamp yi fekk dara manqué wu fa mu ne looloo waral ñu añaane ko ba jiñ ko ne dafay waaj a jihaad jaxase ko tubaab bi loolu moo indi ak tukkeem waaye sant na yàlla ci tukkeem bi ndax dafa wax ne asiru ma al abraari hiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru masiri mahal axyaari lillahi binnabi wa ma lil gayri laahi awdu masiru mu ne jooju wax ñi ko yóbbu defe nañ ne ay noonam lañ te moom nee na abraar yi la àndal ñen ñooy abraar yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar Omar Ousmane Ali Talaatu Zubeyru demeet ba mboolem saxaaba yu mag yi jeex Sëriñ Tuubaa ne ñooñu la àndal mu ne kon ñun ñan lañ gisoon ne moom la àndal mu ne kon xam-xam bu rëy la ñu wax yal nañ ko dégg te buñ ko déggee yal nañ ko topp mu ne moom nag paaka ñaari boor la mu ne ndax moom Sëriñ Tuubaa maamam la mu ne dina la wax fa mu bokkeek moom mu ne Maam Moor Jaara dafa mujj a gëm Sëriñ Tuubaa ñëpp topp ko sëñ Fàllu moo ko njëkk a seexal
sëñ Modou Moustapha moo ko njëkk a seex ñooñu toppewuñ sëñ Touba njureel ñooñu toppewuñ sëñ Touba njureel gi sëñ Touba dafa wax ne jurul kenn ndax sëñ Touba dafa wax ne jurut kenn kenn jurul te kenn jurut ko da koy jaay mu ne lam yor da koy jaay ku bëgg mu jaay la ku bëgg mu jaay la maam sëñ Fallou mu ne sëñ Fallou sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha ak mbooleem doom yu mag yi ak mbooleem doom yu mag yi tekki seen jureel gi sànni ci àll ba tekki seen njureel gi sànni ci àll ba ak seen digg doon ay taalibe takk seen digg doon ay taalibe roy maam Cheikh Ibrahima roy maam Cheikh Ibrahima Fall toll fa góor ñi toll ci moom ba toll fa góor ñi toll ci moom fal leen ñi mu fal ña ca mu fal leen nam falee ña ca des seen mag mu ne seen mag wala magam wala magam nekk ci weddi nekk ci weddi tudde ko Modou Moutou tuddee ko Modou Mutu Modou Moutou Modou mu tuut noonu la ko daan wooyee noonu la ko daan wooyee bis mu ne bis mu fekk ko kër gu mag ci mu fekk ko kër gu mag ci njaareem ca njaareem ne ko damaa mer ne ko damaa mer mu ne ana lu la tax a mer mu ne ko ana lu la tax a mer mu ne xoolal Cheikh Rafal sax mbooloo ko topp mu ne xoolal Cheikh Rafal sax mbooloo ko topp te man may sama ju bokk ndey ak baay te man may sa mag ju ma bokkal ndey ak baay nga bàyyi ma mel ni ma mel nga bàyyi ma mel ni ma mel mu ne ko nee naa bokkuma kenn dara mu ne ko nee naa la bokkuma kenn dara li ma yor dama koy jaay li ma yor dama koy jaay mooy lu ma koy jënde mu ne lu ma koy jëndee futteeku nga layal ma kër gi mu ne ko futteekul nga layal ma kër gi mu layal ko kër gi mu layal ko kër gi ko dama nga raggoo ji ko sa kër mu ne ko demal nga raggoo ji ko sa kër mu dem ci la ko mbooloo ba muy dem ci la ko mbooloo topp sama maam mu ne maamam moom lañ ko jox mu aawal lañ ko jox mu aawaloo ko mooy xuree ja xulle mooy xureja xulle xuree ja xulle xureja xulle atta xulle atta xulle masilla atta masila atta birima atta birima atta ñii ñooy samay maam ñii ñooy ay maamam ñu jël xuree ja jox maam Mor Jaar ñu jël xureja jox maam Mor Jaara jox atta xulle jël ko ma jox ko maam Yoro Jeng jox atta xulle jox ko maam Mayoro Jeng maam ma Yoro Jeng doomi Musa Buri Digeen Kodd la doomu Musa Buri Digeen Kodd Musa Biri Digeen Kodd la ñooñu jur sama maam mu ne sama baay ñoo ñooy jur maamam yi jur baayam kon bu ñu doon miras tey saam mu ne kon suñ doon miraas tey saam sama cër da ciy génn mu ne cëram da ciy génn moo tax sama xol bi set moo tax xolam bi sedd soxna si mu ne soxna si kontaan nañ ci seen teew kontaan nañ ci seen teewaay bi te lii yamar def te lii yamar def wallaahi yàlla dana ko fay mu ne wallaahi yàlla dina ko fay jokk na ak bokk ndax jokk na ak bokk lislaam l'islam